man Bougane sama bopp taxu 2022 bi ñuy campagne awma liste awma candidat te dañoo jug ñun waa gëm sa bopp campagne moo tax 2024 bi ñu ñëwee ci liste yi moom mii du ma bàyyi ma fen ma ne leen yéen leader yi jiitu leen man Bougane def leen ma ci ginnaaw parce que li ma ci jublu mooy Sénégal dong moo ñu ñor ñoom ñi it ñu am ouverture d'esprit à l'unanimité ñun ñëpp ñu tànn ne Barthélémy Diaz mooy jiite suñu coalition c'est important yàlla def ñu am intercoalition tëgg ko mu yaatu lool fexe ba nekk ci département yëpp ci Sénégal ñun ñëpp ku ci nekk am taxawaay boo xam ne sa yéene mooy le 17 novembre incha allah ñu abréger la souffrance des Sénégalais ñu abréger ce régime bi nga xam ne yàggu fi waaye mu ngi nekk ci fin de règne parce que prémisse yi muy wane ku ne xam na ne prémisse su fin de règne bu ma taxawee fii tey yëkkati ay kàddu ñi ci jóg yëkkati seenu doole ak seen taxawaay presse bi dañ ci bokk toute la presse vous de la presse maa ngi leen di remercier vous de la presse parce que nag ci yéen laa bokk maa ngi leen di jaajëfal ci taxawaay bi ngeen am organisation reporters yi journalistes yi organisation patron de presse yi ñoom ñëpp ku ci nekk taxaw na maa ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi ñoom mais surtout la presse internationale parce que gis naa lu bari ci ay articles nit ñi def ko may profito également di remercier ay xaritu Sénégal yoo xam ne tey jii ci suba sol nañu seen dàll dem gisi waa département d'État bu Amérique ci jàppaate yi nga xam ne nguuru Ousmane Sonko ak Diomaye tàmbali nañu ko te ku ne xam na ne fa mu jëm du neex ma leen di remercier di wax rek ne damay beral mention spéciale les sympathisants du mouvement Gëm Sa Bopp di remercier avocat yi nga xam ne bàyyi nañu seen yitte bàyyi nañu seen soxla ñëw pendant plusieurs tours d'horloge ñu ñëw assister may commencer ci maître El Hadj Amadou Sall ancien garde des Sceaux maître Djibi Diallo maître Diakhaté bu cabinet Boubacar Wade maître ABF maître Fall maître Doudou Ndoye ginnaaw gi maître Cissé ñëw na yokku ci maître Wele ñëw na yokku ci ñoom ñëpp ñu ñëw taxaw ngir jàppale ñu waaye may beral chapeau maître El Hadj Moustapha Diouf may sant suma njaboot di sant suma soxna parce que bi ñu ma bàyyee sànq samay mbokk damaa ñëw fekk leen ci kër gi am ku ne ma mais Bougane xoolal doomu Momy yi amuñu kenn ku dul yow bàyyil li ngay def bàyyil politique bi ki ci nekk ci diggante wi
ne ko mais tata nous on est déjà bien préparé. xam nga loolu dafay dolli jom day dolli courage may sant bu baax Wally Seck ci taxawaayam parce que démb moom aussi ak soxnaam nelawuñu ñu ngi jaabante di seet lu ma soxla lu ma bëgg ba ci xaaju guddi gi kon maa ngi koy remercier bu baax moom Wally Seck ma ñëw rekk ci ni ngeen déggee coow li parce que nag boobaak léegi gars yi dañuy nettali manaar naar yaa ngi gis naa ci biir presse bi parce que dañu ma woolu ma ñëw ñu ne ma dañu lay topp war laa déglu audition parce que da nga def diffamation ma ne leen maa ngi déglu ñu ne ma da nga ci teg ay injures publiques maanaam da nga am ñoo xotti seen war ma saaga leen ma ne leen aha ñu ne nañu tàmbali ma ne leen bismillah ñu ne ma dafa am ay kàddu yoo yëkkati ci conférence de presse premier ministre yëkkati ay chiffres wax ko nga ne chiffres yi du dëgg ndax da ngay dëggal kàddu yooyu ma ne leen ca sama conférence de presse tontu naa président parti PASTEF président parti PASTEF nee na données économiques ak budgétaires yi Sénégal di jëfandikoo ci at yu bari dañ cee roof njublan man ma delluwaat wax Ousmane Sonko ne ko li nga wax waxoo dëgg ay ma yëkkati ay kàddu la ma waxoon lañu ma doon laaj teggiwuma ci virgule lépp lu nga xam ne maa ko waxoon ci conférence de presse bi fii ma waxaat leen ko ñu dégg ko lépp lu ma yëkkati woon ci kàddu ci conférence de presse bi fii man Bougane je l'assume je l'ai assumé et gis naa ci biir presse bi ay wàll yu ngeen bind ci biir audition bi amu ci lenn loo xam ne man Bougane yoxi naa ci wala ma dellu ci ginnaaw amul bi gën a neex ñu ne ma mais yow yaa wax premier ministre bi day fen ma ne premier ministre